al ummatu day firi génération di firi ère di firi temps yittewoo bi rasuli i ci fexeel yonentam li yaxuzu ngir ñu jàpp ko tëj ko wala ñu rey ko wa jaadalu ñu dan dagge bil baatili di indi neen li ngir yudxidu bihi tarxis loo ci alxaq dëgg gi nga xam ni gi moom la seeni yonent indi woon fa seetaanuma axastuhum dañoo bëggoon li yaxuzuhum dañoo bëggoon a jàpp seen yonente fa man axastuhum ma jàpp leen mbugal leen fa xoolal kayfa kaana iqaabi naka la sama mbugal ma mujjeek ñoom wa kazalika te noon la masa deme ni mu yeyee ci ñu jëkk ña mbugal xaqat la yeyee kalimaatu rabbika li kadduy sa borom ci ni dina mbugal alal ladina kafaru ci ñi la weddi innahum ñi wóor na ni ñoom asxaabu neeri annahum kalimatu rabbika ak annahum bu njàngin yi wuutee man warsh lay jàng bu ma ko xoolee sax wax xafs ndax kii xafs la wax mais bu ma téenee warsh lay wax ndax mag ñi moom la ñu ma jàngaloon de leen jàng warsh ci la mbir yi nëbbatu ci alquran ci warsh lay feeñe yàlla ni beneen a ngi allazina yaxmiluuna al arsha malaaka yi gën a tëdd ci mbindee fi yàlla yi te mooy xamalatul arsh wa man ak lépp luy malaaka xawlahu nekk ci seen digg wër leen mooy l'ensemble des malaaka ñoom yusabbixuuna bi hamdi rabbihim dañuy daje géew di sàbbal seen borom wañ yuminuuna bihi ñu am iman ci seen borom gëm ko wa yastaghfiruuna ñuy jéggalu li ngir allazina nit ñi nga xam ni amanu seeni collègue lañu ci ngëm te nekk ci suuf rawatina ña ca wër ni ñoom li zikar ñu naan rabbana sunu borom yow day wasi'ta kulla shay'in mbir mu nekk gën na koo yaatu rahmatuka sa yërmande wa ilmuka ak sa xam ñu ne wasi'ta kulla shay'in lépp peek nga ko rahmatan ci yërmande wa ilman ak ci xam-xam fa sa jaam yii di leen jéggalu igfir jéggale lillazina taaboo ñel ñi nga xam ni dañoo dugg ci tawba at tawbatu bi xaamim ñëwee di def tajdid li yonent bi indi woon muy islaam iman ihsan du loolay diine cheikh bu nekk da koo def ñett islaam mu dagg ko tawba muy paa bi nga ciy jëkk a dugge istiqaama fa ngay naane taqwa nga matal islaam dem ci iman ni ixlaas sellalal li nga am ci ngëm segg ko ba yàlla gën sidq bu setee nga cristalliser ko ba mu dëgër dara dootu ci dugg tuma niina bu ko defee nga am tuma niinatul qalbu iman jeex mu ni la demal ci ihsaan dugge ko muraqaba
in lam takun taraahu innahu yaraak teg ci mushahada an taabud allaha ka annaka taraah àgg ci maarifatullahi azza wa jalla loolu cheikh moo ko defee tajdid arkaanu diin yi doon ñett mu ñëw moom bu nekk mu def ko ñett te tawba la ko dugge te malaaka ya faghfir lillazina taaboo la ñuy wax booy dugg rek malaaka yi commencé di la jéggalul wattaba'u sabilaka as-sabilu ak at-tariqu benn lañu te ñu topp sa yoon bi donte diine l'islam lañ ci jublu woon waaye taxsiis bii ma def ci am bii ku ne xam ne mën na nekk waqihim nga fegal leen azabal jahimi mbugalum safara li ñu dige te ñun rek ñoo ko dige fii la nekk rabbana wa adkhilhum ñoom ñooña ginnaaw tuub nañu di topp sa yoon wi ñu ngi lay ñaan ñun sunu collègue yooyu nga dugal leen jannaati adni lati wa'adtahu ajjanay adan jënga leen dik wa man boo yamale ci ñoom dugalaale ci képp ko salax yiwu na te yiw ga mooy bañ a bañ ñi ci nekk dante nekku ca waaye moo leen jur ñoom ñi ci nekk bañu leen bu ëllëgee bu ñuy dugg àjjana nañu ànd ak moom wa azwaajihim seeni soxna ci kaw buñ ci nekkul lay wax de wa zurriyatihim seenu njaboot ci kaw buñ ci nekkul bu dee salaxa bu dee salaxu rek te mooy ñu bañ a ñi ci nekk am ci ñoom tofeel dugal leen àjjana innaka antal azizul hakim waqihimu sayyiati fii ci àddina ginnaaw àjjana dugal na leen fa taxlaatul wiqaayatu sayyiat kon waqihimu sayyiat ñaanu àddina la bu ñu nekkee ci àddina ñawteef yi fi nekk fegal leen ko bu mu dal ci seen kaw wa man taqi sayyiati ci koo fegal ñawteef fi àddina fa mooy ki nga xam ni qad rahimtahu yërëm nga ko àddina ak alaxira wa zalika te loolu huwa moo di alfawzul azim alfawzul azim ñi xaar ba dem ci téere ñaareel ne jàpp leen alfawzul azim mooy tuuf bu rëy gi nga xam ne ku ko am amatuloo benn texeet yi gu lay dikkal keroog bis ba ku ñu fegal as-sayyi'atu ba defoo bàkkaar fii faqad rahimtahu yawma idin bu demee àjjana de danga ko yërëm bu demee àllaaxira wa zalika huwa al-fawzul azim am rahmatullahi keroog dugg àjjana mooy al-fawzul azim inna lazina kafaru yàlla gis nga saa bu waxee li mu dig jullit yi rek indi ñi ci desit li mu leen tëkkoo mu ne inna lazina kafaru gaa yi weddi yàlla nag yunaadawna bu ñu demee yawmal qiyaam dañuy sañ seen bopp dañu naan waaw lii lu ñu ko teg ñu leen seen bakke na leen ko teg ñu ni na dee suñu bakken bi ñoo ko sañ malaaka yi leen la maxtullahi sànj gi leen yàlla doon sànj ci àddina akbaru moo gën a rëy min maxtikum ci sànj gi ngeen di sànj tey anfusakum seen bopp ca àddina is ba nga xamee ni yàlla yéene na leen ba yónnee leen yonent tud'awna ñu di leen woo ilal imaani jëm ci ngëm gi leen mën a musal tey fa takfuruuna ngeen di weddi na leen yàlla doon sànje moo gën a rëy sànj gi ngeen di sànj tey seen bopp allo ñu ni borom bi rabbana amatana snatayni
yow yàlla ni nga ko diggee woon defe nga ko noonu rey nga ñu ñaari yoon ñu ni rey ñaari yoon gi waaye na tey ni dëkkal ñaari yoon gi ñu ni mooy bi mu nekkee nutfa maanaam ñëwagul nekk nit ñu ni mayit la woon bi mu ko judduloo mu dund mu nekk xayi bi mu ko reyee mu nekk mayit bu yowmal qiyaame mu dekkal ko mu nekk xayi ñu ni amatta nasnatayni wa ahyayta nasnatayni fa'tarafna bi nga ñu dundalaatee ci gu ñaareel gi reconnaître nañu bi zunubina ci bàkkaar yi ñu nekke woon waaye léegi jéggal ñu fëhal ila xurujin min sabil ndax génn ci mbugal mii dellu àddina am na benn yoon bu ñu mën a jaar ba defo malaaka yi wuyu leen zalikum lii leen dal tey li tax mu dal leen bi annahu li ko waral moo di ngeen a nekkoon iza du'iya Allahu bu ñu jaamoo yàlla wahdahu moom dong kafartum bu ñu leen nekkaay leen ñu jaamu yàlla dong ngeen wuut wedi wa inte saa bu ñu wootee loo xam ne yushrak bi dañ ci bokkaale yàlla tu'minu ngeen fekk ñooñe gëm bokkaale ndax man ngeen a delloo man leen a delloo sunu yoon nekku ci fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir yàlla mi kayta màgg ko moom huwa allazi yàlla ki nga xam ne yurikumu moo leen di wan ayaatihi ay kéemaanam yi ngeen mën a xool ba xam ni yàlla mënu la nekk ñaar kenn la yu ngeen mën a xool ba xam ni yàlla dong moo bind wa yunazzilu lakum yàlla di leen wàcceel min as-samaa'i jële ci asamaan si rizqan wërsëg nit ñaara ko composé esprit mooy gis ayat ak yaram arzaaxa koy dundal yàlla ni yëpp maa leen ko jox huwa allazi mooy ki nga xam ne moo leeral seeni xel ba yurikum di leen won ayatihi ay kéemaanam ci tegtali moom dong mooy buur wa mooy ki nga xam ni it yunazzilu lakum moo leen di wàccel ngir seeni yaram mën a dund min as-samaa'i rizqan waaye wa ma yatazakkaru du xalaat du méditer ba méditation bi delloo ko ci yàlla illa man yunib gis nga pour sa méditation delloo la ci yàlla da ngay dellu ci yàlla door a méditer mu door la delloo ci yàlla man yunibu ku gëm yàlla ba toog ca wet yàlla di méditer la tazakkur di jariñ fad'ullaha ne na ngeen jaamu yàlla te bu ngeen koy jaamu muxlisiina lahu diina na ngeen ko sellalal diineem ji wala doonte day jamono joo xam ni loola day gêné yéefar yi ba kër yi sib ngeen jaamu yàlla alkaafiruuna yéefar yi yàllaay rafiu darajaati rafiu mën na nekk faa'il mën na nekk maf'ul bu dee rafiu bi faa'il mooy ko am daraja moo la ko jox moo la yëkkati rafiu darajaati mooy borom daraja yu yëkkati ku ya moom borom bi zul arsh mooy borom arash ñu ni mbindeef la mu bind mu rëy lool ñu ni mooy gàngoor yi mais soxlawu ko ndax la yaxtaaju ila mahallin kon soxlawul di am gàngoor yi waaye pour wane pouvoiram la mu bind ko bi mashiatihi yulqi ruuxa mooy sànni sensu alquran xam alquran mooy sànni alquran ndax ar ruuxu day firi alquran day firi compréhension xam-xam bi ngay xamee alquran ndax looloy ruuxu lépp loo xam ni téere la compréhension ba mooy ruux ba moo koy sànni min amrihi ñu ni min ji minute bi ba u ta'diya la remplacé ñu wax loolu dañ ni amri réseau la réseau bu yàllay jaarale li dul xalq